batu ko neexul sori ba sama bayil sama tool yaay boy dëgg
lépp lu leen naqar dañ koy jël seen biir xol ba day def xew kon nag sant yàlla waaye ndokk dañ yàlla boole ci borom xolu muñukaay yooyu yàlla yàlla def jàmm ci réew mi. lan ngay conseillé ñi nga xam ne am teel a am tëddal mais nga xam ne c'est yomb. waaw xam nga c'est yomb daal di jigéen sëy la ndax dèjà rek tubaarkalla ñun dugg nañ tam ba daal di génn waaye sant yàlla di ñaanal yàlla fu ñu duggaa daal di koy toog ñi nga xam ne dugg nañ ci génn yàlla teewaat leen leen a def bu ci dugg yàlla koy leen fa ñuy toogee ndax mosoo dégg kuy si naan yàlla naa tas ci xel na loolu waaye lu bon bon bañul bopp képp ku koy naan yàlla naa tas xëy na yàlla ko dogal rek waaye prochaine fois bu ñu amee sëy mu doon sëy bu gën a dëgër waaw loolu dafa leen à tout moment bi maa la ba ñëwati naa dara tuur bu lee tuur loolu amul yàlla mu gudd fan yàlla ngeen wér yàlla ngeen wér leen waaye réew mi dañ coolaana maa la dégg moom tubaarkalla zéro intérêt man kenn bañ ñëpp ma dëgg macha allah aw ma sax indi ci réew mi aw ma ku ma wutale kii def naa bañ ñëpp ma dëgg xale mag ndaw mag ñi di ma ñaanal yàlla yàlla def jàmm waaw ma ñaanal leen la uriidun ma asaba jamilan bi duuni rahmatin doo ko teg doo ma yàlla ngeen xaar bëri te lu ngeen laaj yokk aw jàmm